ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ay jeunes nañ mais nekk ci parti boo xam ne mun naa ne ñeme naa wax ne 80% ay jeunes nañ donc c'est normal jeunes yi ñu regrouper leen au sein d'une instance qui s'appelle la JPS. JPS nag bi ñu ko sosee ba léegi ci 2017 ak léegi liggéey nañ fi liggéey bu am solo ci structure ko à la base ba mu am ay bànqaas fépp ci Sénégal mais li des ci liggéey bi te ñu war ko wëyal mooy fexe ba nouer wala renouer le contact entre la base et l'instance nationale mu ñuy wax le BEN mooy le bureau exécutif national. moo tax ñu initier une série de tournées dans les zones yi nga xam ne ñoo ëpp solo ci Sénégal du point de vue du poids démographique, du point de vue du poids électoral, mais du point de vue du positionnement sur le plan économique et sur le plan même géographique de zone centre bokk ci muy région de Diourbel et principalement département de Mbacké bi nga xam ne moo ëpp électorat parce que il y a plus de 300 000 électeurs. Département de Mbacké bi nga xam ne boo jëlee Touba bi ci la biir la nekk ñu xam Touba solo bi mu am ci Sénégal mais commune Touba aussi solo bu mu am ci population en termes d'activité économique mais en termes de poids électoral. Donc loolu moo taxoon ñu ñëwoon rencontrer fi les militants donc de Pastef essentiellement les jeunes ñu toog def diagnostic parce que loolu pour ñun mooy démarche participative maanaam lépp looy tënk nga waxtaan ceeg nit ñi mooy planification soo koy mettre en œuvre maanaam nga koy jëf nga ànd ceeg ñoom parce que loo jël comme décision di nga am zone boo koy defee zone boobu fekk na yéen ñaar tënkoon ngeen benn mbir parce que soo ko defulee li may wax encore y a deux crises crise d'adaptation li ngay def mën na bañ a méngoo gox bi nga ko bëgg a defee wala crise d'appropriation maanaam li ngay def mën na méngoo gox bi nga ko bëgg a defee waaye ña fa nekk gisuñ ci seen bopp ba duñ ko def seen yëfi bopp su ko defee looy def doo ko réussir en tant que bureau. loolu moo tax ñu jàpp ne c'était normal ñu ñëw def contact ak ñoom ensemble jëlee nañ fi ay doléances yu bëri mais jëlee nañ fi aussi un diagnostic boo xam ne lu objectif la